بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا دي جولي ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di am mbégte ñu àndaat ak yéen ci suñu chaîne bi di Al Batinu TV di nuyu ku ci nekk ci turam masha Allah ak jëmmam di wax ne ñoo ngi kontaan ci ñi nga xam ne ñoo ñuy woo di ñu nemmeeku même lu dul dara ñu woo di ñu remmeeku masha Allah ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm mun nañ ci tur lim tur ñu bari waaye ala kulli haal vidéo yi ñoo ko laajul it di gërëm ñi nga xam ne ñoo ngi ci bitim réew di jëf nag te ñun te am yaakaar ci ñun yàlla bu yàlla tas yaakaar googu masha Allah ñi nga xam ne ñoo ngi partage vidéo yi ñoo ngi leen di gis bu baax ñuy sonne ngir li nga xam ne mooy suñuy mbir jëm kanam ñu ciy sant yàlla di leen ñaanal li nga xam ne mooy tawfiq yal na leen ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey ñu ñëw ànd ak yéen ci vidéo bu am solo masha Allah waaye balaa boobu rek ni mañ koy faral di defee mooy ñu leen di présenter li nga xam ne mooy ndomb tul yi ala kulli haal mboolem koo xam ne bëgg nga tul goo xam ne dafa ànd ak kaaraange léeg-léeg da nga gis tul goo xam ne dafa ànd ak coow lu bëri waaye tul yi dafa ànd ak kaaraange ala kulli haal nekkul ndomb yu bëri yooy takk waaye nag ñi ci jëflante xam nañ ko bu baax a baax masha Allah ak gàllaaj yi nga xam ne bu ko nit ki jëfandikoo ci kàttanu yàlla dana ko musal ci dugg kaso ak ci ay sok wala lu mel ni ki ci ay lakk ci ndox lap ci ndox ala kulli haal wala lakk ci safara ala kulli haal yooyu yëpp gàllaaj yooyu ñoo ngi fi incha allah am na ñu ciy jëflanteel nee nañu alhamdulilah it noob yi nga xam ne noob yi am solo la lool ala kulli haal ñoo ngi ciy jëflante ak ay jaamu yàlla noob nag ni ma koy faral di waxee ñi may jëflante dama koy wax ci vidéo yi ñëpp dégg ko li ngeen di gis léeg-léeg ñu la noob jooni ala kulli haal noob dafa bëri lu ci laxasu waaye kuñ ci jëflante rek boo yàkkamtiwul da nga ci gis tawfiq ci kàttan borom subhanahu wa taala ñi nga xam ne bëgg nañu borom kër waaw ak ñi nga xam ne boo ngi ut liggéey muy të ala kulli haal bu ñu jëflante ci kàttanu borom subhanahu wa taala danañ ci gis li nga xam ne moom moo di tawfiq tey nag li ñu indi mu di càngat goo xam ne càngatu ku tëju la waaye waxuma rab nag koo xam ne dafa tëju rek mu jarradan tëju muy ut liggéey munta am wala mu bëgg borom kër munu ko am wala ku bëgg soxna munu ko am càngat gi ci loolu lay dox ala kulli haal buntu boo fëgg mu dëgër càngat gi ci loolu lay dox càngat gi nag ginnaaw bi nga xamee ne nit ki bind na ko xaatim musallas la nga am koo xam ne mën na bind xaatim xam bés biñ koy bind ndax xaatim musallas murabba muhammas ak musaddas yooyu yëpp maanaam ba xaatim yi xeet yi ci am jeex maanaam bu ci nekk dafa am ci jouram bi nga xam ne moom lañ koy jëfandikoo vidéo yi mënuñu cee expliquer loolu ndax dafa nekk loo xam ne lu gudd la waaye nit ki boo xamee yoon wi ñuy duggee xaatim musallas muy Daxmuus wala muy Ghazali mu xam it ci bés bi nga xam ne moom lañ koy liggéey mu xam sarax bi nga xam ne moom mooy sarax ala kulli haal bu ko xamee ba bindulu ko daal di koy jëfandikoo niñ koy bëgg a waxee wallahi lazim mboolem lu mu fekk ci yaramam ci li nga xam ne tilim la ba mbiram tëju dana ko raxas ba mu set wicc ala kulli haal xaatim bi nag moom ngeen di janoo noonu ci écran bi ala kulli haal mboolem koo xam ne jëfandikoo ko yàlla na la yàlla defal te ci tawfiq ñu leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi ala kulli haal dimbali ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi loolu lu am solo la ala kulli haal ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kenn du gëm ci yéen yàlla lu dul lim bëggal boppam bëggal ko moroom looloo tax ñuy sonne ci vidéo yi masha Allah ñuy ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah